السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أوكي ما نلين دي نيو ما نلين دي زيارة ما نلين دي بالحق ما نلين دي بالو خمنا جتنا ما نيو تي اي دريك كو ديف دا ريو دي تول كو خامي موم تي سا ولا مين داي گن دي واخ تي لو خامي لو نه من لا جا فك دا wax bal la bu fassé genn doto ko mëna téyé té fi réew mi tollu mom nopi ji da ci doon gën wax ci bari wayé nak fi mu tollu tay dotul yalla ku yalla may kaddu dara nga téyé saw la dé day war go xamé ni ni ci bir lepp mané suko tudd ñetti at ñoo ngi ci fitna fitna ju toy war jo xamé ni tay lepp waron na fe yam waron na jeex bu fekke ni topon nañ li nga xamni mom danaka moy li nga xamni moy moy suñu digënté ak suñu borom mbir amna yag lol ay bakkan faatu ci ay boromi alal yakula ci adina yeb ñi nga xamne dañoo mandu teyoon ci di wax ni nañu ko atté ndax ñom ñaar ñep ay nit lañu mandu tek jul l'islam sax minu mom di ñu diggal lol lañu def lo moy mandu ci lu la leeru muy walu viol rawatina l'islam sax nam ko até deug su fekkone ni topon nañ dara l'islam ci sharia mom façon biñ ko waxé ak façon biko l'islam waxé won bokul ndax l'islam mom kon génné na ci bopam yag na wayé nak comme dañuy até wo ci réew mi bo gisé ñepp ni tek ñettati yépp di déglu lu bari xew fi dégg xew fi xalé yi di dé suñu njabot yi kenn ko ne bo génné sa kër da ngay tiit ndax da ngay japp ni sa njabot da ngay bok ci ñi faatu joxon cër suñu réew la bayi leen ñom ci seen bop ñu def li nga xamné mo war té ñu deñ kon leen ko moy ñu doxal yoon tek mbir yi ci fiñ ko wara tek ñu bare bari mandu tek gogu lañu amoon waye nak mbir da fay dem ba bu tollo fenn fi nak bo ca adul lu ca yalla tek musiba da nga cey bok fi mbir yi tollu ni graw na torop dekk ba ngi tak mbir ya ngi doy war te demb rek ngeen gis ñu ni dañuy dialogue man nak batu dialogue rek turu dialogue rek turu rek dama neexu ndax dialogue bama koy xam ca ñada labat jigen li ñi wax doxaan mom nga daan gis ñu na ma ngay jalak boy bi pour convaincre ko pour mu nangum kon ki la wo danaka lolu rek la lay doye te demb ku setan mbir ya namu doore ñañu fa yaakaari diine yaakaare leen fa l'islam yaakaare leen fa ngir ñu taxawun ngir ni doy nañ ñu ay serigne gis ngeen jëf jëna nañu mujjé nañu fatte nañu sax ne ca seen yefi bok di waxatu ñu waxu jalok leneen lañ doon wax loolu duma ci sori waye rek fi rew mi tollu tay rek lay wax ni suñu serigne su bax ci suñu serigne su mag ci nga xamni yalla may na leen wilaya buñ neena teggu ci suuf mu teggu ci suuf te loolu waxon na fi ni limay ragal moy ñu dem ba ñak ko tay ñu dem ba ñak tegg leen fi suuf gaay tegg fi suuf loolu kat buñ ci bayiwul xel man nañ dem ba tollu fofa fimne nak doyne ke man deug nak yalla moko mom num ko melni man dossier bi musuma te genné sama carte bi ci wax ndax lu ne mandu te da ca bax ni tek ba lay ñew waye li ma gis ni nga xamne dañu dem ba yeggale yefi ñu tegg
ni ñu ko atté mu doy war lool ma xam ni kat bu doon ci yalla bu dé ci atam yalla mu yalla dina ko atté waat alaysa llahu bi ahkamil hakimin atté yu melni lima ci jangat man en tant que jangat kat moy suñu borom da koy atté waat ak nu mu mëna démé may xamlé rek suñu jugé suñu ñi nga xamné dañu nekk ci walu yor di technique yi ci yoon ño wara jëk téggu ci yoon parce que nit bu téggul ci yoon pour mu téggalé ci yoon da fay xawa jaxé té li ñu gis ni ni mu mujjé wax deug yalla kuko waxul itam da nga nopi rek waye deug gi mom deug manes nako wax parce que bunu togué ba yag ñu ni xalé bu ñuy wax aji sar kat genn na néna dañ ko wéyolé néna dañ ko sif ñu bari genn wax ci ñu bari nak manu ci ndax question yi ñu joxon seen bop xamon nañ ni doomu adama la rek man na def lu ne ci adina ndax sama baye daf da wax na dara la borom teyu li taxam ñun ñu manu ci yoy moy way juri sunu mag ñoo ñu daan wax yoy nanu dara la borom teyu dañu jappat ci lool nu manu ca ngir rek japp ni dina yek waye niñu gisse mu mujjé ni doyna war doy war go xamé ni tay ku ci waxul dina yegg fo xamé ni dana kémané man nak en tant que jangalé kat en tant que ko xamni mën nga xalaat ni nangam nañ ko def pour jamm am ak fan la war mbir mi wara fayé man damay interpeller président de la république du sénégal nga xamné adina yépp dañu massa won défal ko lu reuy jël suñu kaddu jël suñu lepp tek ci loxom yalla manu tagaton banu joxon ko suñu xol yalla momi jogu fi tayit du xexam du dolem du amuk ñaanam du ndayam ju liggey du len yalla mi ko joxon nguur goge yalla momi jogu fi nga xex nga reente nga def lu ne mun ta tax nga baña ñak ngo mun ta tax itam nga jot ngo lolu nak mom president ni nga xamni ñun ñepp mom lañ bolé won jox ko suñu yef niko teyel nuko yaanu ci doy jojé deug yalla waral nañ ko samal ci bis yu melni ak choono yu melni ak musiba yu melni mu fexé ba li wolof yi doon yépp naan doylo nu doy jafena wala doylo ko doy jafena waaw wax deug yalla man day nima gisé mbir mi mujjé ni man sama bop jaxaso na lol te mandu won na ci lol dana ko mandu lo sax ño xamé ni daño bok ci yenen kurel yi mana len dal len mandu len nangam nak waye fini ni nak nima gisse mbir mi mujjé ni mom deug jaxal na ma torop ci suba ba legui ma ngi am problème ma ngi wo ay juge di wo ay avocat sax di len laaj waw mbir mi nima mujjé ni luko indi mbir mi nima mujjé ni luko indi lutax mu mujjé ni té ni mu mujjé ni jaxal ma lol ndax mom dafa wax ni dam ko violé ba taxna ay doomi jambour fukki nit ak juroom ñaar fukki nit wala fukki nit ak juroom ak ñent jëk ci faatu ndekete wo jiji né nañu waxul dëkk ah aji sar ñëme nga dé jiji né nañu waxo dëkk fukki nit ak ñent ci sa ñaka wax deug gogu ci lañ faako ben nit rek sun borom neena boko ray da fay melni ray nga peuple lu leum bo waxe bañu ray ben nit ci sa kaddu mba nga fen wax nga ba ray peuple lu leum yow fukki nit ak ñent la mo de ci kaddu boko te jiji neena ñu waxo deug ñom ñoni toppé wuñu Ousmane Sonko lolu parce que waxo deuk
man nak jaxal nama torop fukki nit ak ñent alal ci ci yaqku nit ñi ci dé ba mu uppat ko sax ndax mbir mi da continue won ba fi ne ni ñaar fukki nit yo xamé ni man nañ leena wañi ni dañ ci faatu aji sar ñu ni waxo dekk jiji neena ñu waxo dekk ki atté neena waxo dekk neena ñaar yi nga waxon ni mom lañu jappé aji sar mom lañu tawmal Ousmane Sonko muy viol ba ak menace de mort ba jiji neenañu waxo deug kon liñuy mëna japp moy aji sa ñaka wax deug goow ci la nit ñi faako benen bi ci dess moy alali jambar yi ci yaqko sa ñaka wax deug goow ci la ci moko indi benen bi ci dess moy juroomi témèr wala lu upp lolu ñu tejj leen ci kasso ci dossier bi ci lañ leen tejje kasso ma jax la nak ci justice bi ba tay parce que dama déggone biñu jappé biñu ñëwé ak Mam Baye Niang ak Ousmane Sonko di xawmu luñ koy laké sax ñu ni dafa doural Mam Baye Niang Ousmane Sonko dafa doural Mam Baye Niang doural moy fénal wala fi non lañ ko tudde doural moy fénal waxal ko luddul deug waaw legi ma laaj len yeen wa internet bi jakarlo ak man wa legi aje lim def mom lu mu don ha man lolu jaxal na ma aje limu def ni lan la manam aje ndax limu def doural lañ koy tudde parce que si buñu ne aje yonam nekku ci ba ñong koy wutal ndampay affaire bi até bi dina ma jaxal torop nak dana ma jaxal lool man dana jaxaso na ci dal ñewuguma ci nak liñ ko até parce que lool musula bok ci dossier li jaralon xalé yi don rayenté jaralon ñuy garder aji jaralon lu né kenn mënu la génn défé na ni du wan xawma nuñ ko tuddé ti sax corrompu xawma lan des jeunes dafa nani du won lolou te lolou bi mu ñewé ci dossier bi yagul dara waaw dafa nani rapport yi ci atté bu mujju bi ci lañuy bi ñuy wax ci xoma lan contimance ci lañuy yek ni lolou wax nañ ko te procureur ba moko wax moni lolou lañ ko buñ ko topé wulé nañ ko topé lé kon lolou man japp nani dañ ko warana dañu wara délo wat nak topi wat bobu ba xam deug la wala du deug manam biko procureur bi imposé ni nañ ko buñ ko topéwul viol bi ndax viol bi amul japp na ni viol bi amul ki ba amul num tudati menace de mort ba amul procureur bi mu xamé lol da wara na ñaan nak ni kon nañ ko top nañu dem enquêter wa li ma posé lolou mo doon deuk nañ enquêter wa lolou mais enquête ñu ko defuñu ko dara juge bi ñew rek tek ci table yi daldi atté ko ci loola loolu mom man jaxassé na ba lool vraiment jaxassé na ba lool kon yoon danaka jëratu ko ci Sénégal da fay melni kon yoon mom jëratu ko mu fi nek waaw jëratu ko mu fi nek vraiment parce que li ni mu démé ni mom doy neké man waxna len nak bima ci gëna jaxal moy aji légui qu'est-ce qu'on va faire ndax ginaaw mom di way nañ ma dimbali ci sama tuba bi manam doural gi mu doural Mam Baye Niang mom Ousmane Sonko mo taxal ñu tejj ko 6 mois amande ko doural gogu bu ko gëna graw la ko aji doural ndax aji dañi dama wiyolé juroomi yoon jiz mi yow bi nga xolé ba gis ni lolu amul bi nga xolé ba xamni lolou lu amul yow juge bi vraiment ci sasa nga waral ni kon aji la dalon Ousmane Sonko ci Mam Baye Niang lu ko gëna graw dana dal ci sa kaw man lolou la yakarni moy atté nak lolou la yakarni moy atté nit ñi nak dañ na janguñu atté janguñu ko waye atté nak moy tek ko ci deug rek lolou moy atté lolou ñepp ko xam ndax sunu mag ñi nekkon Sénégal fi dañ daan atté mam khalima jaxate kala juge la won daf daan atté
kalima joxate kala daf dan até mam mor ante sey daf dan até dañu jang até até moy nga tekku ci deug lu ne nga tekku ci deug waaw bur ci set li bur ci set ka yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam mini roynum di jere ci mom di sukkandiko ci mom xam ngeen ni kerep bi mi até di ajarul aswad nga am ni yefer yi dem nañ ba xex bu metté metti nar ca am ñom ci seen bop men mag ni len xam ngeen nu ngeen di def bu len fi gogor yi xex togu len ci buntu bi rek xaar bu nit genné até len nit ko ki tam bu genné lu mu wax na ngeen ci and d'accord ba sallallahu alayhi wasallam ne teul ñom ci seen bop dañu jommi parce que dañ ni ki gëna mandu ci dëkk bango kon até wu nañ moy xeer wo ñu tek muy hajarul aswad lolu muy yeur xeet yi kenn ku ne dañi won moko mom mokoy fété wo mokoy tek ci ka mokoy jël placer ko ci ka bañ bañu nar ci jappante xeex ja sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwé atté bu simple tekat boba ñimu doon atté bokul ak ñom fuñu jëm motax bo dé juge di atté kat di dara waji sama xarit la waji sama mbokk la waji sama nangam la dedet setal sa digënté sa borom set sa digënté sa tara yu bambel set nak rew mi ndax yow sa këng ji nga manam sa marto bi nga yor boko doré ben yon rek balba tak na yef ya jeexna kon bal nga ko door na nga xam fan nga koy door te xam ni bis dina ñew sun borom te tek la tek mbolo yi tek adina yep wala bëgg ñew muñ la kay taxawat lolu yalla ko alaysa llahu bi ahkamil hakimin lu ngeen fi atté bu leerul dama len di wo wat mbolo mepp ñew tew amna vidéo amna téléphone waaw muy wédiwo ak téléphone sun borom ni dama lay wo nga ñew tok ñepp tok adina yépp tok may la dossier sangam ya ko atté won nang ko atté won xaarama tégat film bi ñu tégat film bi ngay xol adina bi diko sétat sun borom do ko tambali ci yow metatu nak digënté bi nga duggé bammel ba amul fumu jëm jërté jëndem met neexatu adina neexatu aduna du yag bu ngeen ko sété ci digënté bi ñu fi waxé affaire yi ak digënté yoy li fi dé ci ay nit dé fi ci ay juge dé fi ci ay avocat fébar lo fi ay nit ñu bari yo xamni nekkon nañ ci dossier bi sax nga xamni dossier bi dossier musiba la man dé mandu won na ci waye ma ngi dogo confirmer ni dossier musiba la te kiko yëkëti nitu musiba la parce que fen yalla da koy téré nga japp nit fenal ko parce que ñom juge ñoni da fay fen ken violé wu ñom ñoni da fay fen liñu atté dañ ni da fay fen ni Ousmane Sonko sétal nañ la ci lool sétal nañ la ci menace de mort bi sétal nañ la ci viol bi kon da fay fen wa legui ku fen la wax ci rew ku fen di formation lañ wax ci mam bay ñang defna tubab bi non la koy lak di formation man xam nga tubab yi kefin mais dañ ni Ousmane Sonko dafa fenal mam bay ñang ñu bal ma ñu tej ko ci 6 mois aji sar ñew tay fenal Ousmane Sonko ni juroomi yoon lama ko def bolé ko ak yori fitalam bëgg ma ray juge mi ni ko aji da ngay fen wa légui juge bi mom kërab bi juge bele atté ba paré ñaari juge yépp kenn ka tégon na 3 mois kenn ki ñew tek 6 mois wa légui buñ né aji dafa fen ndax dañ ko wara am luñ ko tek wala dañ ko wara sétat non man lolu jaxal na ma ndax du dañ ko war ni ko aji da nga fen légui fen wi loi yi Sénégal li la ci tek xana ko fen nak deug ah Ousmane da bam ko defé mam bay ñang nak bañ né Ousmane fenal na mam bay ñang dañ ko ci tej 6 mois dañ ni dañ ko ci tej 6 mois parce que dafa fen ñom loolu lañ wax wa légui tay aji né nañu dafa fen juste yéne ko waxal seen bop lan ngeen ñuy indil ñun ñu mo aju ci aji am da ngeen koy bayyi nonu aji mom dem wa nuru nako nak parce que ni ngeen dañ koy damp legi aji mom lan mo waral ñu diko damp ay fen ñu damp la ci man lolu jaxal na ma de nga fen ñu damp la
man lolou jaxal na ma lolou jaxal na ma torop man legui nit ki buñ ne dafa fen fen ba nopi ñu damp la nak lolou man yem na ma torop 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 yalla xam na ko waaw parce que ñom sisi ñoo atté ni li ñu taxoon parce que man bu fekkone ni man bu fekkone ni man amna xalaat man do nab jiss jangna amna xam xam ak nu meuna deme yi mom dina ko fi tek moy aji mi fen ba ñaar fukki nit ak ñent de ci di doli ko wat ba mat ñaar fuk dana ko ci atté wat ci de gogou ndax da aw fen mo ray ñooñu aw fen mo tejj lu juroomi téméré ni aw fen motax alali ñepp ñu ñak ko aw fen motax motax ñu dakk ay liggey kat ay gendarme ay policier ay yépp ñu dakk leen aw fen motax gendarme bi doon def enquête bi ñu dakk ko nango ko ñu liggey aw fen kon ma bëggoon en tant que président de la république du sénégal c'est Macky Sall setat nañ setat mbir mi lañ setat mbir mi da fay melni mbir mi suñ ko continuer ni togn dina ci feñ te togn asgor du togn asgor kenn du ko togn schéma bi ñu teural ni normalul te nit su défé schéma bo xamni baxul rek da nga wara déllu wat ginaaw setat li ngay def ak togn kenn du ci continuer waxna la légui ni la yoni tabi sallallahu alayhi wasallam kera bi mi tek ci makka ñi mu doon atté duñuy julit motax atté kat yi war nañuy sét yoyu diko jang waye sallallahu alayhi wasallam daf leena wo ñu ñew mu jël tekki kalam lal ko ci suuf jël xéer wa tek ci kaw kenn ku ne mën la jappal atté bu mando ngi non ñe leen yëkëti leen dal di leen régler so motax kilifa loolu lañ koy doye kilifa bu mbolo jaxaso sa njabot jaxaso dang koy mana régler facilement waye yow mëno ko régler xana ci jappante jiji xana la arbitre ba defan rek man tay lol la xawa gis man la arbitre ba defan lol la xawa gis arbitre bay di arbitre les matchs ba bi ba dugg rek ñu seen ko ca sabar ya arbitre bi doon arbitre les matchs bit bi dugg rek ñu seen ko ca sabar ya waaw lolu nak man mom lay wax neena len musuma wax ci ma la won na ci ba duma ci wax parce que lolu lañu l'islam digal duma ni mom la duma ni du mom tank li leerul won waye fimni ni ke leer na nañ ni ñom kat li taxoon ñu bari sax xawona mere Ousmane Sonko xawon ko bañe kus niw xaw ko xena kus niw xawon ko baña dugg ci mbiram ngir mandute parce que ñom ñoo ñu waxoon aji taxaw ni mom moko violé nangam yoon parce que am nañu bañ baatu viol bobu awa légui nak jiji yeena atté tay li ninu aji day fen yeena ko wax yeena ni aji Ousmane Sonko mi nga ni wan dala violé juroomi yoon yor ay fétal da ngay fen wa légui aji da ngay fen len lan ngeen ci tek aji légui man lool lay laaj légui aji yow da nga fen yow ni ñu waxé ni non la Ousmane Sonko fene yoon jamam bay ñang bañu atté ko ba tejj ko 6 mois légui ki fi ñew na fen wu ko gëna reuy ba ay nit dé ci ndax fen wélé reuy lu nit waye fen wi reyna fukki nit ak ñen xamna aji dañuy mé nga car xamna ñëmé nga lool nak doom xamna sa ay bokk sa ay jégué ñaalé sa ñi la jégué sa ñi wax waye nak gisunu boba ak tay kenn ko xamé ni jégué na la ci sa mbokk ñi ñu gisunu wër la ñepp ba ci ñi lay liggéeyal bo sétlo seeni wax ak seeni doxalim da fay melni yow sax ñoro leen nak kon lima nakari dal moy lima wax rek té suba ba légui ma ngi tok di xalaat parce que ñun nak dañuy xalaat ay xalaat kat lañu ay xalaat kat lañu di laaj suñu xel naan waaw légui zizi xana buñ né
barki dembo ndjay lañ ko def yagut dara talata jele lañ fi atté ousmane sonko ci dif way way dimbali len ma ci batou toba bindal len mako ndax ma xam ko né ousmane sonko dafa défarmé mambay ñang tako dural moy li aji def dural ci wolof moy dural moy fenal daf ko fenal tej nañ ko ci ñetti wër ba yaak ñu defaat appel ñu doyelu ñu légui dural koku dinañ ko ci tejaat 6 mois lolu lañu waxat lolu lañu wax mais légui aji mom fen wu toll ni nga xamni jiji ño taxaw tay devant tout le monde ñu atté ni li nga fenal li nga waxon ci Ousmane Sonko lepp ay fen la hein mi aji li nga waxon lepp ay fen la ñom jiji yeena ko wax li ngeen atté tay lool la wundu moy aji li nga waxon ni Ousmane Sonko da la violé juroomi yoon di la menacer ci ay ñaari fétal lepp ay fen la yow lolu jiji yeena nu ko wax jiji nak na ngeen nu nawlo te ngeen nawlo seen bop nawlo len seen bop moy keni atté ngeen ni aji sar ak fen kat la yeena atté lolu niko li nga waxan Ousmane Sonko lepp da ngay fen ko deug dang ko dooral ñaari point yi nga wax yépp muy niko dang ma violé niko dang ma dang ma timé ne ki fétal menace de mort lolu lepp ay fen la wa légui ñaari fen yoyu lu ci lan lañ ci def aji man lolu lay laaj koko xam na mako bindal lan lañ ci wara def aji mom wala juge bi mom da koy bay dañuy bayyi aji nonu rek mu dem yonam quand même lolu jaxal na ma ba paré nak mu wëlbeuti ko am ñu naan dañ koy damp légui aji mom lan mo war am choona yi liñ ko dencé won ni muy dem ak ñew de nga gisatul ay mbokk ah lolo tax ñukoy damp xana lolo tax ñukoy damp xana waye xana du fen yi mu fen fen ba nopi ñu damp la man lolu yem na ma nga fen ñu damp la deug nañ waxante deug nak nañ waxante deug man dal jaxlena kuma wana dimbali leralal ma li ndaxum ateb yoon la wala ateb lan la wala lima wax legi mo ci ne arbitre ba don arbitre le match ba bit ba dugg ñu seen ko ci sabar ya dama defeni bo muy lool la fi gis di arbitre le match bit ba dugg o lieu nga tire bi yow nga daw ci sabar ya di fecc ma jaxal na ma nak dama xamul nak juge yi jang seen xam xam yegg fenn fi ci niveau même amna benen facette bu fekkane da ci am luñ ci wara def bu fekkane da am luñ ci wara def pour que ñu am ci wure fuñ ci wara fété nañ ko défé nu rafet nañ ko défé no xamni ñi xalaat duñ ci xalaat dara mais barki dembo ndjay nga japp Ousmane Sonko tejj ko condamné ko ci diffamation barki dembo ak mam may dag barki dembo lañ ko def barki dembo lañ ko ni li nga waxalan mam bay ñang tejj nañ la ci 6 mois barki dembo la wa aji sar mom fen ba rew mi di tak ni fen ba ay nit ñu bari de ci dara du ko ci fek ci ay ci fenam yoy ba pare ñu ni fen yi aji fen nañ ko ci damp 20 millions ah way ndaw samba lolo kon neex way fen ba nopi ñu damp la 20 millions xamna dal duma guddal ndax rew mi legi ku fi wax boy ba nga wax lo xam detaay deg na ci sa ci ak lolu commencé way ñun jam rek la ñuy wax mais dama laaj sama question dal parce que dama jaxlé vraiment dama man jiji buma jaka amna ci koma wo ben jiji bu mak sama xarit la wona ñet jiji xoma ñent jiji tay ma laaj leen waye ñom amuñu luñ ma tontu quand même parce que question yi la leen laaj ni leen wa atté biñu atté ma mbay ñang barki demb ba daan ci Ousmane Sonko ñetti wër wëlbeuti ko wat ñu ni atté ba doyul ñu dolli wat ko daanat ko ci 6 mois wa légui loolu lutax mu ñu ta téggu ci kaw aji mom mi fen ba ay nit dé ci
lolou jaxal na ma lolou jaxal na ma bima len ko waxe ñom daan tontu ñuma dara ah wa seigne jagade gis nga nonu rek mané ah wa seigne jagade gis nga nonu moy lan nana ene ke man dal en tout cas président de la république du sénégal waron nga am xalaatu xamni yow yalla mo la defal togn gën la toñon adin yépp tek ci bëc fi devant tout le monde ñepp ñewante am seeni xol japp la la lol ñaanal la yalla ba sa xarit ya mab wuti la dara biñ lay gënné assemblée nationale xol yépp toy vraiment Moustapha Cissé le Mbaye Ndiaye ñom ñepp gedd ni nga démé ñu gedd and ak yow nga xulo yalla xéxal la nga xulo yalla xéxal la lolé du sax jambar du sax jang du liggéeyu nday du ay ci li ngay def du bari technique du mëna politique yalla sun boroma ma bëggoon nak sa dundu gep nga denkën ko ko mom rek parce que ku yalla dimbali won nga nga denk ko sa lepp rek tok sétan ko dana la ko gérer ba fi nga bëgg yegg da nga fa yegg waye lima gis ni nga manam yalla dila ko doxalal nga ni ko fa xet ci loxom ni ya koy doxalon sa bop ah du dem de bëggoon nga delu ci watal sa bop xamni ku ak ku lok ak ku ko manana tambali politique la rek waye yow yaay kilifa yaay géré yow la yalla jox bagage bagage yoy war nga ko xam nan nga koy téyélé sa bop ba du rëcc say loxo ndax nak ku xol dëkk bi yu bari bari yo xamé ni Sénégal ñakkan nako ci ay jamono dafa war nañ ni duñ ko gaawa am ci yow la ko yalla dogalé ñu am ko ci ay environnement dëkk be yu bari changé na vraiment lolou dañ koy wax yu bari changé na yu bari ñun tukki nañu dem nañu Paris ay gi sax sa Moussa Kouati sama xarit bobu nga xamne mom la andalan Marseille ca point ya ca nangam ya yoy yep yu bari ñew na Sénégal ci sa taxaway mais liggey ba war ko jariño muy demé ni président waro wona nangul lool xawma conseil bu conseiller waye lool waro ko wona nangul non waro wona ñaawé ni vraiment li ni té gis nga politique sainé jiji ak ñepp luñ fi def ci sa ginaaw lay tess yow président luñ def rek ñu luway def té yego ko sax yow ci sa ginaaw lañ koy acc bu dé ci yalla ci yow lañ ko ci sa ginaaw lay tess bu dé ci yalla itam bu dé ci sharia bo démé ba yowmal qiyamatil akbar Sénégal redou Sénégal ku fi am choono ku fi am problème ku fi am aw nakar ci yow la ko yalla ay atté يوم ندعو كل الناس بإمامهم أكلكم راعي جي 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 رسول الله دون فاتل نيب أي سام لنيو تاني كونين بولو مانجا جيتي تالاني لأي أتي كوفي أم پرابلم رأي كيو لأكو يالاي أتي كونك ريك پريزينا أم نلو خمنا ورنگا كي باي خلق باخ تي مبوري أدونا يك مبوري أدونا يك mbiri aduna yi danaka jaruko yalla xam kagn lay don kagn la koy tek ci sa loxo kagn la koy teggi way ka banak dani lu yalla def loko bagn asal dina am bu ko dogalul boko de jim xamni do law lu yalla def loko bagn asal dina am bu ko dogalul boko de jiem xamni do law mané bok na ci ñi la sopon lool nak deug deug vraiment bok na ci ñi nga xamni amna fuma la tégon jappan na ni tam sa man ak liggéey politique yok ak yoy wésu won na yu démé ni muy joggé ci sa njabot yépp sa njabot la xalé fen kat bi nga xamni sa jiji nenañ da fay fen manam jiji yor état au sénégal yor justice au sénégal
nenañu ñom nenañu biñu atté ba nopi nena aji da ngay fenn wa légui ku fenn ba ñaar fukki nit dé lan la la état du sénégal wara tek lool la bëgg xam man ku fenn ba ñaar fukki nit dé ay bakkan lan lañ la wara tek vraiment ku fenn ba ñaar fukki bakkan dé la wax dé man légui zizi ak avocat yi ak ñooñu man lolu waral nañ ñuko andil jangal wax ñuko lutax moy démé nonu té barki dembo ñay ñu condamné ci Ousmane Sonko ci lolu ñu condamné ci Ousmane Sonko lolu jaxal na ma vraiment barki demb lañ ko condamné di ci di forma dé forma comme ñu koy waxé man sama lamine sax wolofewul mana waxal nit ki dural nit ki waxal ko lul deug waxal ko ki nak daf ni mom yamut sax ci ni yamut ci dural ko waye daf ni daf da jef ci man mom aji dani Ousmane Sonko da jef ci man ke nak dani dund nañu ni sacc na nangam l'information ñu tecc ci Ousmane Sonko 6 mois waaw yoon woow kañ la fi soppiku ba aji fen fi fen wu raw woow te dara fekk ko ci ba nopi fen ba nopi ñukoy damp man loolu jaaxal na ba réew mi nañu debbi ci waat suñu kilifa yi ne fi yef yi jëm nag fi lay tëje sëñ Moustapha jogoon na bi mbir mi yëngoo mars 2021 yëkëti won kàddoom yónni won sama xarit sëñ Bass Paro Khar ñu ko demal waxtaanal mag ñoom sëñ Bass wax ñépp teg lépp ci suuf Ousmane Sonko mii moo wax ni teg leen ci suuf kera ba ko sëñ Moustapha ñi bi ñu leen recevoiré lam leen wax lebal ngeen ma loo xam ni xawma fu ma leen koy fayé kon atté tay bi nañu ko yóbbul sëñ Moustapha ni ko nii la demee tey dëkk baa ngi takkaat te am na ñoo xam ni fi ne nii seen bopp yi dem na jeex na nañu faatu tey président bu ñu yegg foofu bu ñu yegg ci nit ñi taxaw ni dañuy faatu tey xam nga nit ku gëm maanaam sëñ Touba bi mu fi nekkee li mu rawee woon li mu li tax Touba bi ragalan ko keroog biñ ko délosé li tax ñu def ko résidence civile dañoo natt ngëm-ngëmu talibé yi ko top toba bi dañu nat ngëm ngëm bobu xam fi señ bi tollu talibé yi xam li leen señ bi jaral xam ni seen bakkan yi leen señ bi jaral toba bi def ko résidence surveillé di surveiller nak ñi koy sét ci di surveiller pour mu bañ pour talibé yi baña yëngu riposte ci seen kaw duma ni ngëm goge la talibé yi amon mom la Ousmane Sonko am de waye xalé yi amna lu Ousmane Sonko am ci ñoom yalla ko def ay nak yoy dañ koy mocc kenn du ko jaay doole yoy dañ koy mocc mocc gi demb ci sa dialogue demb bi manan na ca réglé ci façon bu gaaw nak sa dégg na kara ci discours Ousmane Sonko mu junju lool ma ngi japp sama nit ma ngi barricade ma ngi nangam yoy boko arrêté won yoy rek fofu yoon wala won parce que wax na la li nga xamni boko défé mom mu arrêté limuy def ngeen jëm ci leneen technique politique yi du jafe wu leen jàng ngeen ko technique politique jàng ngeen ko man ngeen ko te yow kenn dàq la politique ci àddina bi dégg naa mais nit ñi di dee nii ñu di nu seetaan suñu doom yi di dee ci àll bi nii di dee ci mbedd yi ñu di leen fetal ak di leen jam ay paak ak di leen tóor ay weñ ak suñu policier yi di dee boo leen rombee da nga leen di yërëm ay xalé yu ndaw lañu policier yi gendarme yi ñu tek ni ñu tak seen affaire yi bu ñu sumé seen kab yi ay sama moromi doom lañ ay xalé yu ndaw vraiment kon daal man daal maa ngi yamale foofu waxtaan bi waaye daal question bi may laaj mooy di formation bi Ousmane Sonko defoon ñu condamné ko ca 6 mois ndax boobu mënul wëna continuer ba ci aji mii def bu gën a garaaw boobu
mana fen wowe ñu jign Ousmane Sonko ñu wax ni Ousmane Sonko mom la fenal Mame Mbaye Niang ba ñu tej ko ci 6 mois ndax fen wow fenu aji wi da ko gënu teurey te jiji tay ñoni aji dafa fen ci ñaari fan ñoni dafa fen ci ni Ousmane Sonko daf ma violer dafa fen ci ni daf ma don menace à mort jiji nenañu aji da nga day fen aji jiji la ko wax ñola atteni da ngay fen yow aji bo don gor sax tay do fanan adina billahi bo don na su gor do fanan adina tay parce que jiji daw ba ren ak yep ñetti ak ñogi ci bo don na su gor tay do fanan adina billahi mala ko wax bay nak ñu non yalla yalla doli musukura na ngi jéglu ba daw mo waxé ni musuma ci dugg musuma ci wax parce que ma do téma ci duggalo waye dal doy na kéba yalla yalla doli musukura.